bi Pape Djibril Fall di wax Omar yaa ngi defal dafa yaakaar ni gis nga loolu. fauteuil bi mais man. non fauteuil bi man. maa ngi nekkoon benn nit. mais tout de suite dama ko ne mais Cheikh xoolal suma waa ji nu mu toogee. mais mi ngi balancé wu. et puis xoolal mais xam nga gën a choqué fauteuil bi hauteur bi mu am. par rapport à tous les autres même par rapport au président de l'Assemblée nationale. ak dégg naa fauteuil boobu musul am foofu mais ak hauteur bu toll noonu. mais c'est trop au-dessus de sa tête. non mais parce que moom c'est mais parce que le gars s'est toujours rêvé en président de la République du Sénégal. qui ne sera jamais. trône mais ce gars se prend pour un dieu. mais mu bañ a balancer. mais amul tenue. loolu amul bokkul ci tenue bu rafet. déedéet loolu gars yi dañ ko waroon wax même bu fekkee ne sax dafa jug mu am ku nekk ci wetam soufflé ko. moom day fekk mu nekk homme d'état. et puis kan moo ko ñemee wax loolu. dëgg waaw moo tax ma ne xëy na peut-être dañu xamul wala dañu ñemul. ci lu koy se balancer comme ça. man nag Pape Djibril Fall. mbokk yi. Dans la Ousmane Sonko, il y a beaucoup de balancés dans la photo de l'Assemblée nationale. buy dox mel na yàlla bu di bonde mel na yàlla bu daw lu ma la ñu yokk am na ñu koy waaye sax ta la badru laa lay ne léegi nag taa jigi jóg moom mbaadu faatu ci plateau yi jigi suñ ñaari millions yi joxe googu ba léegi. gis nga fa des premiers ministres bi mais tu as vu comment il écrase le gouvernement comment il les écrase mais premier ministre interparesse le premier parmi les ministres et puis démocratie day am ay tradition maa ngi araftu waa Pastef il faut que Pâques sénégalais nangu on ne peut pas adapter des institutions pour faire plaisir à un individu on ne peut pas adapter nos institutions au bon plaisir de monsieur Ousmane Sonko c'est inacceptable boo ko suñu parlement ni meloon depuis Lamine Gueye nekk président mais premier ministre da daan ñëw toog à côté il avait le ministère de la avec les institutions mais démb gis ngeen ni mu tiimee gouvernement bi il montre que le gouvernement n'est rien et c'est pourquoi je dis dans mon tweet là le sentiment de puissance je dis dans mon tweet là le Sur 109 tests réalisés, 132 sont revenus positifs. sama gars yi maa leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay voilà di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax nag ak di like vidéo yi xam naa ne nag tey dinaa ne di ngeen ne kii lu muy def nii mais lii du dara quoi xam nga waa APR dañuy bañ ko toog ci fauteuil di balancer wu lii la ñuy bañ lii may def nii moo tax daal moo fas yéene tey vidéo bi nii laa koy defee ngeen baal ma nag waaw tey mii nii la maa ngi siyaare gars yi di leen like vidéo yi gars yi APR ak waa Kuluna yi nga xam ñoo nekk ci réew mi ginnaaw ba premier ministre demee fële ci assemblée nationale toog ci fauteuilam daal di balancer wu wax dëgg yàlla ñoom nee nañ do ci daal nee nañ lu tax premier ministre toog ci fauteuilam di balancer wu way ndo sama gis ngeen ñàkk argument bi ci réew mi war nañ cee wax quoi gars yi maanaam dañoo critiquer ba sonn fi mu toll nii gis nañ ni état baa ngi liggéey affaire yaa ngi dox quoi léegi amatuñ dara luñ mën a wax fi mu toll nii léegi dañuy langaamitu ci ay fauteuil yi ñuy def nii Ousmane Sonko toog ci fauteuil di balancer wu ñu ko lu tax ngay balancer wu ñii nee nañ chaise bi dafa gudd xam naa da ngeen bëggoon ñu jox ko comme bi ma toog nii bii moom xam ngeen ne bii Sonko du ci toog te nag d'ici quelques jours maa ngi ñëw damay changer bi maa leen koy annoncé yéen ñëpp dinaa fi indi chaise bu rafet parce que comme ñoom dañuy bañ chaise bu gudd maa leen ko wax fii chaise bi moom xool leen ko li ngeen koy xool fii ak ay quelques jours doo leen ko gisaat dama koy changer musuma jël décision pour changer ko nag mais tey dama koy changer parce que waa APR loolu la ñuy bañ te man lu naqari Ibou Ndafa ak waa këram neex na ma voilà comme nag ñoom affaire bi da leen naqari yaa ngi dégg comme affaire bi métti na leen man affaire bi neex na ma yaa ngi dégg voilà voilà quoi comme affaire bi naqari na waa affaire daal neex na ma man wax dëgg yàlla comme moom ñu lii la ñuy bañ wax dëgg yàlla man li dama xamul lu ci nit di bañ wax dëgg yàlla nag réew mii nag mi santal yàlla président Bassirou Diomaye de yow amoo opposition yow bañ na ko ba ñuy jot a wax sax yow duñ wax ak yow pour kii la ñuy waxal Sonko la ñuy waxal te ne Sonko daal dafa war a toog wóorul balancé way no sama
moom dafa correct maanaam moom il est à l'aise lépp lu muy def wala mu koy wax il est à l'aise dafay nekk ci jàmmam ak salaamam ba muy balancé wu xam ngeen la ko war a parce que Pape Djibril Fall moo ñëw taxaw bëgg a jaxase askan bi ak waa gouvernement bi mu toog di ko seetaan rek def nii rek jàpp njàmburam di ko xool muy ratatati di jaxase di dugg di génn di yëngal di taf yëngal mu bàyyi ko ba mu wax ba pare mu daal di ñëw tuccal ko comme ni ma koy faral di defee fii rek man moom xam nga réew mi noonu laa fi nekkee ku fi jaxase ma tuccal la léegi nag ay sa tuju tafal ak ñeneen ñi mu toogandooloon voilà nee nañ daal le fauteuil il est très long en plus le premier ministre il n'a pas le droit de faire comme ça il n'a pas le droit de faire comme ça warul balancé wu Jéegi Jóob ki nga xam ne mënuma wax turam moom it day bañ balance moom bañ na ko ba affaire bi mu koy wax yàllaa ci def sutura mais xol bi da doon wadd il balance da doon yooxu maanaam ba nga xam ne mais ñàkk ngeen argument nag doo leen débat maanaam doo leen critiquer état bi boo leen gisee li muy liggéey baaxul doo leen critiquer wala gisagoo leen loo leen neexul nag neexul de bëgg a opposé ak nguur goo xam ne dañuy doxal ñoom ñu ngi doxal raayaa ngi jub loolu neexul fii nii nii amuñu lenn luñ wax lenn lu ñu teg ci taabal ji amatuñ ko ñu ngi la ngaamiti ci ay fauteuil 16 bi dama koy changé comme neexul affaire ñuy def nii dinaa ut bu dàq balancé wu dinaa ut boo xam ne bu la neexee da ngay jaaxaan bu mu leen bett ngeen yeewu gis ma jaaxaan di def vidéo xam ngeen nag bu ma leen ko waxee war ngeen kaa gëm mais bis bu amee tamit ngeen comprendre ma rek man yenn saa yi xelu xale damay jàpp yenn saa yi ma topp samay xalaat pourtant il balance bi pourtant premier ministre njëkkeewu ko fi de njëkkeewu ko fi de xam naa ne da ngeen ko yab nag waaye pourtant njëkkeewu ko fi de pourtant gars yi fi jigéen lañ daan balancé wu de lan moo tax daawoo leen ko wax lan moo tax gars yi nekkoon fii di balancé wu waxoo leen ko premier ministre toog ci fauteuil def nii ngeen ne lu tax mu koy def il est le patron il est le patron il est le chef de gouvernement il est le héros il est le champion moom la Sénégalais yi bëgg moom la mag ñi bëgg moom la ndaw ñi bëgg moom la bépp nit bu yàlla xar sa xol bi def ci asleer wala def ci ak ngëm yàlla moom la yàlla def ci xol yu baax yi xol yu jub yi xol yuy jubal xol yu jubbanti ñooñu Ousmane Sonko moo nekk ci biir waaye nag boo dëngee mbaa nga soxor mbaa nga añaan mënoo bëgg pro de pro naar fekk mënu ko bëgg moom vraiment comme nag yéen moom dëgg yàlla fa tabaar fa kàll ni ngeen ko fas yéene jàppoo daal waaye continuer la rek ñu ngi toog di xaar en tout cas moi je blanche waaw je blanche Guy, you go. Jawab nggak? Jawab nggak? Xadim Samb santaat naa la gërëm naa la kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet dégg naa loolu it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi moom it mu di as gor waaye yow it yaay gor yaay as gor te kaddu gi nga wax kenn ku ne waroon na ko déglu nag ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw waaye daal yàggan naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb tey ñu ngi koy def voilà ñu si def nag xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool jërëjëf Xaadim gor dëgg nga si ndam ne ma dafa am jinne du gis studio way ma albumu 11 titres dinaa ko laaj ndax son yooyu
mën nañu cee tegal mbokk yi bu ngeen bëggee dégg tey wayu jinne topp leen émission bi dañu waxtaanee li xew ci dëkk bi. mu may ñu rek ñu yeggali ko parce que xam-xam la ñu bëgg a waxtaanee mais suñu daan yaakaar naa yaram moom dafa teel a tàng. ndànk rek ndànk. lan moo xew ba nga naan ndànk. am koy waxal. waaw bu ma tàngee rek en général kinne yi dañuy ñëw. sa gars yi di ko nii. waaw bu ñëwee rek te ñoom bu ñëwee daanaka li ñu def mooy bu ma leen joxee ndigal rek kamaaj leen def yëf yi émission bi am. jinne xale yi wala mag ñi. jinne xale yi jinne xale yi waaw. ñu am samay taalibe. mag ñi gën a tranquille xale yi. waaw mag ñi bokkul mag ñi dañoo xam lu bëree bëri xale yi nag ñoom dañoo xaw a sopp tuuti. nga ne ma sa jinne dañ laa defal albumu 11 titres way la ko. waaw samay jinne duñ moroomu kii duñ moroomu waykat yi bokku ñoo waykat yi sax man samay jinne baat yi dañoo neex. ah bon samay jinne seeni baat dafa neex te niñ may riimale xasida beneen mbir la. ñoo son yi ngay wax nii naan ay jinne lay wayale son man samay jinne ñoo dàq jàng nit xasida. ni ni riime xasida beneen mbir la. beneen mbir la te dañ may jàngal man samay son yu ci bëri sax may déglu samay jinne koy jàng. Yaram Mbacké fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lañ dox. waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar di fasug néew kàttan ndax dafa amoon génn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kàttan sëñ bi fabug fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la ko mën la biiroon baaroon sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidi Muxtaar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan toog ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kàttan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax